auzu billah bismillah ina wali yàlla bi barakati Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro barki baabulaahi baabul janna ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay waa Dakar exclusive tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Touba Darou Salaam ñëw ci kuréelu Cheikh Aline Badara Badiane Géejawaay fekk si leen seen dal xool tey ana nan la ñuy dundee li nga xamante ni mooy màggal gi Cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax di ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke yal na yàlla doole guddal aw fanam di ñaan suñu borom lépp loo xam ne am na yéene liggéey ko maamam ju tedd yal na yàlla def mu àggali ko sagoom ñu ngi leen di nuyu bu baax soxna Adja di ziar équipe bi nga xamante moom ngeen àndal muy Dakar exclusive maanaam ngeen di ñëw rek ngir diglu ci yaatal bis bi nga xamante ne mooy bisub maam Cheikh Anta bi màgg gi nag ci la ñu nekk te bis la boo xamante ni xam naa ci kàttanu yàlla dinañ ci ñëw ci kanam ci ay question yoo xamante ni ñu ko posé waaye ñu ngi lay nuyu ba la wax di baax di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah cheikh bi am na solo bu baax a baax di ko jaajëfal bu baax a baax ci présentation bi di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñooy topp chaîne bu mag bi di Dakar exclusive tey jii cheikh bi gis nañ li nga xamante ni muy màggal Daaru Salaam bi ñu teewee ci fi nga xamante ni mooy seen kuréel di Géejawaay ñu gis ni tey dangaa boole maanaam ñetti cellule yoo xamante ni yow yaa leen uuf tey jii lan nga dundee loolu ana nan nga ko dundee. waaw alhamdulilahi rabbil alamin di ci sant yàlla ndax daana dégg sëriñ bi di wax naan yàlla du yónni ko ragal te doomu aadama yi da cee bari ñoo xamee sëriñ bi bu leen woowee faw dinañ ñëw ndax Sëriñ Tuubaa day jëmm joo xamee ku mu namal liggéeyloo bala ngaa faatu di nga tàbbi ci liggéeyam liggéey bi Géejawaay la dooree ñu ne fa di nabi ak gone yi di nekk ak ñoom di jóg ka daanu ba suñu borom def liggéey bi ñoom ñu gën a xam ràññee xam li liggéey bi ñuy doxal liggéey boobu moo tàkk ba dem ba sam-sam tàkk dem ba gunaas muy ñetti kuréel yoo xamante ni ñu ngi ëmb bokk ci liggéey boo xamante ni jëmmi Cheikh Aline Badara Badiane mu Sëriñ Babacar Mbacke ne ci bopp ba loolu nag ci mbaaxu suñu jàmbaar jële Cheikh Babacar Mbacke ndax moo waxoon ne képp koo xamante ni xippi nga sa bët teg ko fenn rek boo amee fit di nga fàgg barakalaaw. macha allah am na solo bu baax a baax comme ni mu ko waxee yéen a ko déggandoo noonu kon boog mën naa ni loolu jàmbaar doo nga ko mën parce que ku dul jàmbaar tamit doo mën a dajale lu mat 3 kuréel boole ko ci benn jëmm kon foofu yi dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax waaye gis nañ ni ki nga xamante ni mooy sëñ Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro di suñu yaakaar tey ak ëllëg gis nañ ni màggal daaw fekk ko Sénégal ren nag yàlla dogal mu ñëw Sénégal tey jii ba ngeen ko gisee mu ñëw ci màggal gi lan la def ci yéen. xam nga dafa am loo xamee dafa ne ci moom muy zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyal Mustafa taxtajudu sëriñ bi dañoo rafet njort bu wér ne ci sët yi Sëriñ Tuubaa tànn ci la bokk moo tax mënta manqué dara barakallahu yaaram jërëjëf ñu ngi am mbégte bu baax ci turu yàlla wi ak xasida yi yal na yàlla sàmm tabarkel njàng mi am na solo te passeefu na jërëjëf wax ji seeda la rek macha allah kon mu mel ni wallaay ndeysaan moom laay wax léegi kay jëmm jooju di Seexuna Cheikh Aboubacar Sadiq dafa am lu mu nàmpatal suñuy jëmm def ko muy ak jeexatal gu ne ci ñun damay faral di wax naan defar yomb na mais defar ba taxoog nit ki ba nit ki di defare moo jafe sëñ Babacar Mbacke booy seet seexal na lu tolloog 29 jàpp 30 ci ay seex te seex bu ci nekk dalaa samp ci gox taalal la fa ab taal sëb ba di bëx-bëxi boole la ak njaboot nga ànd ak ñoom damay faral di wax naan maye yomb na waaye maye sa daraja moo jafe maye sa daraja xam nga mooy lan mooy di dagg sa bopp di joxe maanaam ku la gis jàppe la jëmmi sëriñ bi di la sukkal di la raamal di la jox addiya dafa am xas dëgg ñuy wax tawbatu nasoox Sëriñ Tuubaa di ca wax naan suma seex yi wa seexi seexi wa seexi zakka seexi suma seexi baat la boo xamante nag bariwul ni ko nit ñi di wax waaye dafa wax ne ku ma seexal di nga seex kooke ku mu seexal mu seex kooke ku mu seexal mu seex kooke di seex. est-ce que kon yow yaa ngi waaj a seexal lu bare bare. waaw loolu moom moo tax xam nga dafa am loo xamee. barke la Sëriñ Tuubaa dafa wax ne. barakatin fil xarakaati wa sakoor rabbi lazi xat xaadale kun fa yokku nee na yàlla barkeel na lu ma laal ak lu ma yëngal rek yàlla barkeel na ko waaye def naa ko ci sama njaboot ñoom it lu ñu laal ma barkeel moo tax bu ñu naatable njabootu Sëriñ Tuubaa moo xam lu tax Sëriñ Tuubaa nekkoon rakkam wala mu nekkoon magam wala mu nekkoon nangam ak nangam waaye njabootu Sëriñ Tuubaa la génn nañ leen moytu
ndax sëñ Tuubaa moo wax bayit bi ne barakatin fil harakati wa sukur yàlla def na ma barkeel na lépp lu ma laal lu ma laal day barkeel loolee lu mu laal mu barkeel moo tax sëñ Babacar Mbacke bi mu demee ay fan dafa am lu mu fi bàyyi ndax nit ki bu fekkee sew jiw baax na boo wanee ginnaaw rek jiw wa da koy wane liggéey bi fi mu tënku moo tax bi mu wanee ginnaaw amul dara lu changé ci liggéey bi at mii daaw ñun ñoo fi mu nekkoon di màggal ñëwut ba mujj gi nit ñi dañ ñëwoon xanaa sëñ Babacar Mbacke dafa nekk ci dal bi nekkate doomam moo fa nekk muy sëñ Amadou Mbacke kon sëriñ bi dafa am lu mu jeex ci ñun waaye nag te nañ ko namm ndax xëy na boo miinee bu la wutoo rek bu la wanee ginnaaw rek dafa am luy manqué ci yow waaye nag bu dara desut lu dul ñu gëm ne mu ngi fi dañuy jàpp ne mu ngi fi dafa am Sëñ Tuubaa bés dane mag ñi dajee leen ma am lu ma waaje ak yéen tàggoog yéen dem booba fii Mbàkke Bari Jolof la mbir mi xewee sëñ bi di yéeg ci kaw fas wi jël tànkam bi teg ko ci benn ëkk di yéeg ci fas wi mag ñi wëlbati ko di ngarañ ëkk gi di ko barkeeloo sëñ bi daal di wëlbati ko ne leen lu ngeen def nii mag ñi ne ko xanaa di ci barkeelu Mbàkke ñun Sëñ Tuubaa ne ndax lan ñu ne Mbàkke ngir li nga ci teg sa tànk bi sëñ bi daal ne dënd ba mu yàgg xool ko asamaan daan leen bi ngeen yëgee ne barke mu ngi ci ëkk gi la ko ci yàlla def dégg nga wax ji bi ngeen yëgee ne barke ci ëkk gi rek la ci yàlla def barke kon yëg-yëg moo am solo maanaam yëg-yëg bi mooy ki fi sëñ bi bàyyi nga ne kii sëñ bi la boo gëmee lool rek après sëñ bi lay doon ci yow. barakallah macha allah seex bi am na solo bu baax a baax comme fi nga daanee rek parce que ci côté ngëm-ngëm te yaakaar naa tey jii bañ ñëwee fii liñ fi gis mën naa ni. soxna jërëjëf waa kay nee ko jërëjëf. mën naa ni ngëm-ngëm la parce que gis nañ ndongo yi ni nga xamante ni ñu ngi koy dundee ak yow. muy ci seen aadiye di ci seen yar ak seen teegin tey jii ana lan nga dund ak ñoom ba loolu nga am ko ci ñoom. loolu ku defut dara doo am dara toppee dafa yombut damay faral di wax naan ku nangu duñ la nangul man en 1999 laa jokk ci sëriñ bi te booba li may wax ni xale yi na ci daara ji bu ci amee ñu juddu woon tamit ay liir lañu woon wala boo xefee am na ñu juddu woon ma ne ca di nap na bi sama ndey di bañ sama baay di bañ sama ndey ji tey doon yaayu daara ji moo njëkkoon a bañ waaw moo njëkkoon a bañ bi loolu amee ñu kii ci lool mbir mi tar lool sax su ma musaan jógee ci programme ma géeg mu may sànni ay xeer waaw toppal sëñ bi rek doo liggéey doo xëy doo def dara suba ngoon yaa ngi ci daayira yi yaa ngi ci cant yi yaa ngi ci programme yi parce que sama waajur bu góor booba dafa voyagé woon bi ma wooyee téléphone ne ma li may dégg lan la ma wax ko mu ne ma bu ma la fekk ak loolu ci sama kër mu taroon lool ci jamono jooju waaye booba génnu ma dama faa ne rek di ko dund bi ma ñëwee wax ko sëñ bi dafa ree ne ma kon na nga jàpp ne bokk nga ci liggéey ko ci Sëñ Tuubaa yi lii la ma wax bis boobu du ma ko fàtte asalam la ma ko waxee woon ne ma lii ku ko sa bàyyi ak sa yaay mu sa wax rek Sëñ Tuubaa da lay liggéey ne ma yow jàppale ne kon missionnaire Sëñ Tuubaa waaye nag nga jàpp ne faw dina am waaye dina metti mais dina neex ma dem ba bés jot sama waajur gént ñu lab ci benn géej man ak njabootam samay rakk nee na mu gis benn sang bu sol lu weex tàll ñëw génne ñu ci géej gi dañuy seppi benn par benn ñee na mu tund daal na ko sëñ bi jërëjëf yow de yaa ma dimbali ba sama dool labuñu moo ma nettali gétt gi de ci laa ne ko nañ dem ci sëñ bi asalem la mu ngi asalem mu nettali sëñ bi loolu sëñ bi ne ko sëñ Tuubaa dalaa misaal na nga bàyyi ko njaboot gii na ak njabootam la ndax li mu leen xeetali fi leen di xeetali fañ jëm keroog la sama waajur jooy ba jébbalu ci sëñ bi jour boobu tey jii sëñ Babacar Mbacke lay nooyee màggal gii li tax ñëwut dañuy takk doomam boo xam ne doomam waxul léegi mën a doomam sama nijaay moo la doomam di xew moom muy bàjjan moo tax lii ñëw ci waaye xam nga nii yëpp moo leen daan boot ci màggal ki at mu jot ànd na yéen yaay jooju tey moo mujj nangu sama baay yal na yàlla dotti yërmande ak njégal ci moom bi mu mujjee sukk ci kanamu sëñ Baaka dana ko samay doom ay yax laa leen laaj sama ay yaxam laa leen laaj loolu mujjee wax sëñ bi suñu musaan toog moom yàgg mu ne ñu seen màggal kañ la ñu wax ba sàngam mu yàgg làmb addee yu dun jox ñu nañu maa ko ci barkeeloo kon kooku nangu na moo tax sëñ Tuubaa ku mu dugal sab xol di nga ñëw waaye taroon na lool ba moo ko sëñ bi waxee woon na ma dama dina neexi ba mu gisee sama waajur yi tàmbale di présenté wu ci kanam la ma lu ma la waxoon dama wax ci kanamu mbooloo mi la ma ko ne ma lu ma la waxoon ne woon naa la sëñ Tuubaa moo la liggéeyloo alxuraan ji may jàngale dafa am bés ñu nekk ay cant Fatick mu woo ba mu ñëw ne ma ci biir mbooloo mi la doon maa ko doon jottali kàddu yi mu ne ma yow dañ maa yóbbante ci yow juro dama tiit sax daan ne
sëñ bi kan ma ko war a yóbbante ci man ndax boobu wax dama ko lu ñaari yoon mu ne ma sëñ Tuubaa moo ma yóbbante ci yow ci biir mbooloo bi sama fit bi ne tëf li may wax yaakaar naa xam nga ci dara ak ñeneen ñu ci bari seeta nañ mu ne ma sëñ Tuubaa nee na nga bàyyi liggéey def te dem jàngale ji alxuraan boobu maa ngi jaay ay téléphone yor na sama place fii Kër Massar mu ne ma sëñ Tuubaa nee na nga bàyyi njaayum téléphone bi ngay jaay nga dem jàngale ji alxuraan nee na loolu sa métier xawoon naa ci deng-dengal affaire bi ma ñëwaat fekk ko fële ca Tivaouane Peulh Apix mu waxaat ma ne wax ji ne ma yaa ngi fowee lu doy waar demal nga dem jàngale ji alxuraan loolu la sëñ Tuubaa wax keroog laa fipp ndax moom dafa am lu ko daloon maam Seera Fall ba mu ko feeñoo dafa am lu mu ko wax da koo waxaat ñaareelu wax ci lay doogu fipp man tam looloo ma dal sesti la doon liggéeyee moom sëñ Baaka Mbàkke di fay ko salaire bu seer université bii la tëdd guddi am lu jandeer ci bëccëg gi la tëdd nii di dallu rek ci keppaaru jardin yi noonu rek am lu mu jandeer am lu ko bàyyil sa njàng mii ngay sa liggéey bi ngay liggéey dem liggéey li maam Cheikh Anta mu mel ni ku ko déggul ñaareel ba doxoo mel ni ko gëdd na ko wax yow laay waxal bàyyi li ngay def bàyyil àdduna bi nga topp man looloo ma dal ci moom léegi nag bi ma waxee loolu ma bàyyi li may def gëm ko nag teg ci sama tànk ma tàmbale njàngale bu metti lool kii ba ma koy woo Baye Sam Ndoy mi mën na ci seede moom wax ne ma cheikh bi li la sëñ Baaka Mbàkke wax mooy dëgg demal nga dem jàngale ji alxuraan daan ne ma wallahi di nga xam ne alxuraan am na fay ku ñëw sama kër di nga xam ne alxuraan teral na ko cheikh bi dooguma la sax mais ci li nga xamante ni mooy jàngale bi nga xamante ni sëñ Babacar Mbacke moo la ci jox ndigal nga nekk di ko def waaw am na loo xamante ni jot nañ ko cee dégg parce que dégg nañ ni cheikh bi fee mu dëkk di Tiwaawoon ba léegi maanaam am na jàkka boo xamante ni da ko fay jiit loolu tamit lan moo la ko may te ci sëñ bi yem loola ci daara ji nga dem tey ji ba ñooñu wóolu la mooy wax ji teg la fa ndeysaan xam nga dafa am loo xamee da ngay xam ne sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa dëgg la dafa am mbokk yoo xam ne damay daje ak ñoom ci daara ji ñu may jox addee di ma nuyu te ay magum taalibe lañ ne ma xam nga la moo tax ma lay jox addee ñu ma leen déer ñu ne ma li la sëñ Tuubaa xam ndeysaan ñoom nee na yow sëñ Tuubaa xam na la dëgg la ndax sëñ Babacar moo ne sëñ Tuubaa nee na nga dem jàngale alxuraan waxal Aline Badara mu dem jàngale ji alxuraan kon kay sëñ Tuubaa xam na la dëgg la man loolu la wax ci lu wér man foofu laa déggee ñoom dañ may dox moom yaa di ma jox addee naam yow nekkati sëñ Tuubaa xam na la dëgg la yaa ngi dégg wax ji macha allah léegi nag jàkka jooju ngay wax man woowuma leen ne leen damaa bëgg a jiite newuma leen nangam man damaa toog sama kër ba mu yàgg ñu fekk ma fa booba jàkka ji sax taxawagul ñu ne ma ah ñun dañoo am yéene jiite fii julli fii it ci suñu koñ bii ndax fa ñuy julli jee daa sori gis nañ fi ay kilifa ngi fi nag waaye dañoo gis nga doy ñu macha allah bëgg nga ñuy jiite fii it ma ne ah man daa mel ni man la sëñ Tuubaa waxoon ñëw na de waaw daal na baax na lii mbirum sëñ Tuubaa la dëgg la ma dëggal sama bopp te jiite foog nga teel a topp nafar di xool nangam ak nangam te booba yu bari am donte am naa yu ma xam mais nag foog nga toppaat parce que dañ laa bett jour bi ñu ma ko wax booba connecté des na 5 jours est-ce que ma ne leen baax na ma woo sëñ bi wax ko mu reetaan ci téléphone bi ne ma gisagoo dara loolu la ma wax ndeysaan xutba bi ma njëkk a def moo ma ko envoyé ne ma maa ngi lay envoyé benn xutba nga xool ko ma xool toog tuuti rek ma gis wax sabam ma envoyé benn xutba ci arab ma koy topp di ko xool dama ko li ma ne ah Mbàkke bi moom neex na di ne ko xutba bi neex na di mu ne ma xaaral nga koo dégg ma ne ko dégg naa ko kay est-ce que wallaahi wa rabbul kaaba lii laa ko tontu jour boobu xutba boobu laa xutba ñetti yoon la ñu toog ba mu yàgg jàkka ji taxaw fa lañ jullee it gii passé ba ma ko envoyé photo yeeg vidéo yi da koo xool ba mu yàgg daal may vocal xam naa vocal ba doyu ko mu woo ma appel WhatsApp boobu mu ngi ci tukki bi boobu ñëwagul mu ngi Maroc ci la mu woo appel WhatsApp nga ma gis naa liggéey bi rafet na lool waaye na nga xam ne yeneen a ngi ñëw ci kanam du lii kese kon ni nga ko waxee nii sëñ bi moo ñu dimbali dimbali ñu ci lii mu ñu digal nii ndekete lii moo waroon ñëw moo tax ndax xëy na damaa jàpp ne su ma continué woon sama njaay moo may lii du ñëw moo tax ndekete ba may wax lii sëñ Tuubaa am na lu mu gisoon ndekete gox ba dafa am lu ñu rafle woon te la ñu rafle woon man mi maa ci war a wuutu te bala ma koy wuutu foog ma wane mu ngi noonu nag doo wane ab jaaykat laa wala wane nangam da ngay am looy wane ñu gis ko ci yow léegi nag dematuñ ba loolu doy booy tudd ci yow la ñuy ñëw bu tudd kuy takk ci yow la ñuy ñëw yaay takk yaay xutba kuy def nangam yow lay ñëw léegi nag doyloo ko ñu dem ba doyloo ko ci koñ ba nga dëkk
day firndeel ne kon ndekete sëriñ bi rek mooy sëriñ kon loolu tawfiix la goo xamante ne li nga ci laaj loolu lañ ci suñu borom dimbalee fa tabaarakallaa. fa tabaarakallaa cheikh bi am na solo bu baax a baax ci leeral yu xamante ni leeral nga ñu ko waaye ba tey aussi duñu jug ci li nga xamante ni mooy laaj ak tontu parce que xam nañ la bu baax te mën nañ ni bokk nga ci ñi nga xamante ni yaa ñu yar yow yaa ñu wane la kan mooy sëñ Babacar Mbacké tey jii ñun nu ñu mel suñu jëmm yi mën naa ni yow la grâce à sëñ bi moom la kon yow tamit côté boobu amuñu ci sa fay ba tax na aussi li la may loolu lépp da nga koo jaayante liggéey ko gis nañ ni tamit dégg nañ aussi dégg nañ que ni cheikh bi laataa mu lay seexal nekkoon nga nonga laxasaay nekkoon ci daara ji nga xamante ni mooy caajaay nekk fa di dóoral sëriñ bi nekk ci waar wi ba xëy jour sëriñ bi seexal bam la seexalee takkal la ndomba tànk boobu noonu tey ji jour boobu noonu lan nga ci yëg nee la Cheikh Alioune Badara seexal naa loolu doy waar la te bisub màggal Tuubaa la fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bisub màggal Tuubaa bis bi nga xamante ne sëriñ Tuubaa tukkewul ci lañ ma seexal man ci ak Baye Fall laa jaar xam naa ku ma mënoon samay nataal comparé ko ak bi ma mel nii wala ak bi ma mel nii danaa est-ce que kii jëmm ji la ndax man dama dëddoori woon yoroon ay njañ mu gudd lool boo ma musaan gis da nga xam ne kii jugee Baye Fall na ci moom waaye nag daaw ma tux daaw ma naan daaw ma sàcc daaw ma moy yàlla man damaa dunduk Baye Fall ba ni ma ci suñu borom garaatee leneen beneen façon garaat musuma dund lu méngoo lu mel noonu moo tax ndab bu setut du def ndab bu setut du musa def ndab fekk balaa def rek daa set te ndab lii rek exemple la ci laataa ñu ciy def lekk gi rek raxas nañ ko ba mu set ñu doog cee def lekk gi ngir mu neex a xool nga mën koo jariñoo kon nag dafa mel ni que sëriñ bi balay def ci dara nit ki bala ñu lay duyal day fekk sa ndab set ba pare Baye Fall du caage ne doy naa ko rek da ngaa bon man mooy li ma fa ma njëkkee woon sama wajur ba mu déggee ne Baye Fall laa rek dafa teel a bëgg a jël ay matuwaayam ne du ma ko doon xëy na yam daan gis a tax waaye bi muy doxal may doxal di doxal ba ma gis na kii ndekete Baye Fall bi bokkul bi sama Baye Fall yi ma xam da xam nga lu ma doon wooyee sama Baye Fall bi dem na ba loolu la ma doon wooyee sama wajur bu góor sama Baye Fall bi léegi nag loolu dafa dem ba jeexital ko ndax man dama ko doon tarbiyewu daaw musuma xam ay nuyoo wajur si mi mbaxane du ma toogandoo moom ci kaw lal bu toogee ci kaw ma toog ci suuf su ma koy nuyu damay sujjóot dama koy nuyoo waale addiya loolu laa daan def ak moom de mu dem ba gis na waaw ki defar kii day taw feexe na de kii lim def sama doom ji de loolu la gis nag parce que ñun loolu lañ desee suñu sëriñ mooy jeexital yooyu la ñuy woon suñuy wajur ñu ne ndekar kon sëriñ bi nii lay defaree yow sa wajur boo yëgloo néegam ne ko nii mu ne la bisimilah nga dugg simi sa mbaxana nuyu ko du bëgg dina la waaw kii ko def nii wajur wu ne bëgg na loolu dayoo boobu wajur wu ne bëgg na doomam di ko jox wàccuwaay woowu doo sigi xool ko bu toogee ci kaw nga toog ci suuf di wax ak moom ndànk sama baay loolu laa doon dund ak moom samay rek dañoo dem ma roy ma ci loolu suñu musaan nekk néegam bu ma xëyee bala may def dara buñ julli waan fajar pare dama koy yëglu moom ba mu ne ma bisimilah ma dugg nuyu ko siyaar ko na ko bajaan noo def mbaa naka yaram bi baa yaa ngi si jàmm mu gis jeexital googu ne ci man mu ne ki def lii day xam na nag wax na ko sëriñ bi ab bés nee na ko wax dëgg fa yàlla li ma gis nga changé ko samay doom man defuma ko ci ñoom ndax yàgg na ak ñoom te mosuñu maa nuyoo noonu waaleykum salaam mosuñu maa toogee nii mosuñoo def ak man nii kon lii yaa ko def ci ñoom ci la tàmm nag mais ñu nag ñu firi looloo indi nag jeexital googu noonu nga laaj léegi ci suñu diggante sëriñ bi ci wàllu googu noonu. macha allah am na solo bu baax a baax di ko jaajëfalaat bu baax a baax balaa ñuy tàggatoo tey jii ñu ngi ci bëccëgu màggal gi. mën naa ne fii ak ci kanam war nañoo am beneen cérémonie boo xamante ne dañu ko def ci paas ànd ceeg sëñ Babacar Mbacké. waaw Siddiqul Mukabaro. waaw tey jii cérémonie boobu ana nan ngeen ko fas yéenee taxawal bu guddee. ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati rek. macha allah ni ko sëñ Tuubaa diglee. topp sunna ndax sëñ Tuubaa nee na fekk yaa ngi koy topp mooy da nga àgg ci bànqaas yonent bi alayhi salaatu salaam te damaa gis ne sëñ Babacar Mbacké lii la ñu jàngal ñun bi ñu xëyee jàng nañu alquran jàng nañu ay limu xasida suñu baay Sam Ndoy mii rek def na fukki limu alquran ak juróom laataa ñu màggal gi tàbbi ñu gàttandoo ko màggal gi ak i waa Géejawaay jàng ak waa Sam ak nangam léegi sëriñ bi noonu lañu jàngal guddi gi cérémonie la da koy woote mbokki taalibe yi ci lim leen miinal ñu barkeelu xiini sikar jàng xasida mu woo leen ndànk nag wax leen yàlla ubbi seen xel yi taataan ci ñoom def ci ñoom dara
ndax bis bi dafa am lu ko sabab taarix la ndax xam naa ne sax laaj bi moo doon gënal laaju bis bi la mooy ba màggal gi siiru gi ci nekk li maam Cheikh Anta waxoon Sëñ Tuubaa moo waxoon ne ko Cheikh bu ne ko Mbàkke mu ne ko del màggal saayir si may màggal baatin bi buñ la waxee ñaata màggal la fi Sëñ Tuubaa fekkee neel ñaar màggal Tuubaa màggal Daaru Salaam jeex na te nag maam Cheikh Anta da cee waxoon lu am solo dana bii la bis moom la am képp koo màggal am xayran maraam dégg ngeen wax ji maam Cheikh Anta nee na bis bii laa am ku ko màggal di nga am xayran maraam xam nga lan mooy xayran maraam mooy àgg ci keppaaru yàlla ba loo wax yàlla mën a waaw yàlla nañ ko yàlla boole defal ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen jaajëfal nag xol yëpp seet na fa tabarakalaaw dañ koy tëjee rek mooy di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni tamit yéen a ñëw yor xarale gi sànni ko ci internet bi ba jàmbu yàlla yi di ci jot loolu ak tawfiix la yàlla ne ak yokkute ci yéen gis ni ngeen ñëwee ci bisib borom gaawaan bii yokk bés bi yéen a ngi yokk bés bi de ndax lii ngeen def yokk bés bi la yéen a ngi màggal it bés bi kon yéen yàlla ngeen dugg ci xeeral maraam gi nag waaye yàlla na seen yokkute nag yàlla ngeen yaatu ni jumaay Tuubaa kawe ko ni Lamp Fall xanaa loolu neex na di sant mbooloo mépp nag di leen jaajëfal suñu baay bii nga xam ne mooy baay Sam di suñu magu murit di kenn ci ñun dañuy wéttali lool jotaay bu ñu toog moom suñu xel day dal di sant mbokki taalibe yi tàmbale ko ci jëwrin Assane mi jiite daayira sant borom gaawoon Géejawaay ba wàcc mboolem mbokki taalibe yi bu dee ci wàllu soxna yi sant jëwrin Kumba ba wàcc mboolem soxna yëpp bu dee sam-sam jëwrin Góora ba wàcc mbokki taalibe yëpp bu dee gunaas jëwrin Abdallah nga xam ne ay jàmbaar lañu bi màggal gi jub see ba léegi talatuñ dara bis bi jag rek lañ bëgg yéen waa axlu xitwandul mu kabro nag maa ngi leen di beral cant ak ngërëm xam ngeen ne leer na leen Sëñ Tuubaa teg na leen loxo xamul tax lu ngeen def ren bu déwénee mooy dàq seet leen li ma leen wax bu baax fa ngeen tàmbalee xool leen mbir mi rek parce que Sëñ Tuubaa moo mel noonu amul tànk ginnaaw Sëñ Tuubaa dafa wax ne sama tey gu ne day gàccal sama dem loolu waxam la kon nag lii ak cant la bis bi ak yokkute ngi ci bu baax a baax bañ xam ko sax te bu déwénee mooy gën a yokk moo tax moo xool ne leen bu leen tiit bu leen ragal Sëñ Tuubaa boo bëggut ku du ànd ak ragal foo teg sa bët jàpp ne mën nga fa àgg ab moo mel noonu foo teg sa bët te jàpp ne mën nga fa àgg fa tabaarakalaaw kon ñu ngi leen di jaajëfal baax di leen sant di leen gërëm tabaarakalaaw macha allah am na solo bu baax a baax di ko jaajëfal Cheikh Aline Badara Badiane borom Géejawaay borom Tiwaawoon pour waaye borom sam-sam di sama papa di sama xarit di sama lépp moom aussi mën naa ne lii lépp li ngeen fi gis lépp tey ci bu demee ba jaar yoon wala ñun ñu toog di wax lépp moom kon moom tamit dañ koy beral cant ak ngërëm ndax tey ji buñ demee ba ci sëñ Babacar Mbacke tamit grâce à moom la kon moom amuñu fayam dañ koy ñaanal rek saa borom bàyyi ko fi moom it ba mu fekkee lépp incha allah yéene gi taalibe yi am incha allah rek bëgg nañ koo eggale ci jëmmam ji di santaat bu baax a baax sama réalisateur bu mag bi di Omar moom tamit bàyyi yitteem jóge ba Dakar ñëw ci li nga xamante ni mooy màggal Daaru Salaam bi ak chauffeur am moom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox di daje nii lañ ko fas yéenee di def ak yéen rek sax màggal Daaru Salaam Dakar exclusive fas yéenee ànd ak yéen ci màggal gi ba mu jeex asalaamaaleykum wa rahmatullah